Je salue toute l'église avec la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus. maa ngi nuyu jàng bi yëpp ci suñu yiw ak jàmm Yeesu Krista. Et c'est un privilège pour moi d'être ici une autre fois. mu doon lu rëy nag ngir man ma nekk fii nii ci kanam. J'amène une salutation de toute l'église de Salim. loolu nag ma indi ay nuyoo yu bàyyeekoo ci jàngu bu Salim. Et nous attendons une visite de chaque frère et sœur là, oui. loolu nag ñuy xaar nag ab nemmeeku suñu mbokk ak suñu bu góor ak bu jigéen. Donc aujourd'hui nous allons méditer sur le texte de Éphésiens chapitre 3 de vers mën nañu jàng ci Éphésiens saar ñett de vers 14 à vers 21. aaya fukk ak ñeent ba aaya ñaar fukk ak benn. J'invite l'église à ouvrir la parole de Dieu, oui. may ñaax jàngu ji ñu ubbeendoo kaddu gi Yàlla. Éphésiens chapitre 3 vers 14 à 21. Éphésiens saar ñett aaya fukk ak ñeent ba ñaar fukk ak benn. Amen. Amen. Je vais demander à Pasteur Demba pour lire Éphésiens chapitre 3, vers 14 à 21. Donc, lisons la parole du Seigneur. Donc, Éphésiens 3, verset 14, nous dit ceci. À cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, duquel tire son nom toute famille dans les cieux et sur la terre, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par l'Esprit dans l'homme intérieur, en sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour, vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur, et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. À lui soit la gloire dans l'Église, en Jésus-Christ, dans toutes les générations, au siècle des siècles. Amen. Comme nag ku nekk yor na Bible am ci wolof. On va commencer à utiliser la Bible. loolu dinañ ko tàmbali te gisuñu ko. ñu ko ci wolof tamit. Voilà, 3, 14. Donc, loolu moo tax sukk sama dëkk jaamu ko baay bi ci képp jàppatu asamaan ak suuf jël ak suuf. may ñaan nag mu may leen ci ku mu terangam seeni jaamu biir feddaliku ak kattanam. nu woon ñu sell ji su ko defee seen ngëm sax almasi bi dëkkee ci seen xol kenn sax ak réew yu sàmb ci biir cofeelam ngir yéen ak mbooloom ñu sell ñi seen xel mën a jàpp ni mu leen di wara duy yaayatuwaayu cofeel almasi bi ak butaay ba ab kawe ba ak kawteer ba kenn boole ci daj cofeelu almasi bi wees xam-xam ngir kenn fees ba fees del ak kumu Yàlla moom mi mën a joxe kattan ci léegi ci ñun ba total mbooloom lu mu ñaan ak lu ñu xalaat ba wees loolu suuf sax mu yelloo daraja ci biir mbooloom jëmgat ñi ak ci almasi Yeesu Kirist tey ak ëllëg ba faaw. Amin. Amen.
On va prier une fois. Seigneur, nous te remercions pour cette route. Nous te remercions aussi pour nos vies. Nous te remercions pour tout ce que tu as déjà fait dans cette route. Et que ton Saint-Esprit nous aide à aider à comprendre ta parole. Et que ton Saint-Esprit nous aide aussi à obéir ta parole. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Donc, il y a dans cette texte beaucoup de choses que nous pouvons apprendre. Et aujourd'hui, nous allons examiner 3 questions sur cette texte. La première question, c'est pourquoi Paul fait cette prière? Les textes que nous lisons maintenant, c'est une prière de l'apôtre Paul. Mais lorsque l'apôtre Paul fléchit les genoux, à quoi il pense? Regarde les versets 16. Paul priait pour notre homme intérieur. Au verset 17, Paul priait pour notre cœur. Et au verset 18, Paul priait pour que nous puissions comprendre. Il faut remarquer que dans cette prière, Paul ne priait pour la santé physique des chrétiens d'Éphésiens. Dans cette prière, Paul ne priait pas pour beaucoup d'argent. Dans cette prière, Paul ne priait pour que l'Église puisse acheter de nouveaux des biens. Dans cette prière, Paul ne se préoccupe pas des choses extérieures. Il ne se préoccupe pas de ce qui se passe dehors de la vie de l'Écriture. Les trois expressions que nous voyons, l'expression homme intérieur, l'expression cœur et l'expression fruit confond. Montre pour nous que Paul ne se préoccupe pas des biens matériels. Paul se préoccupe de notre chose. Paul se préoccupe de notre être intérieur. Paul se préoccupe de ce qui se passe en eux. Ceci nous enseigne une chose importante. Regarde, il n'y a rien de mal à prier pour trouver un emploi ou pour être en bonne santé. Il n'y a rien de mal à demander à Dieu de changer notre situation extérieure. Mais ce dont nous avons le plus besoin, c'est que Dieu transforme ce qui est en nous. Regarde, la plus grande besoin de l'Église n'est pas un nouvel bâtiment. La plus grande besoin de l'Église n'est pas plus d'argent.
lu jàng ci gën a soxla nekkul xaalis bu bëri. Le plus grand besoin de l'Église, c'est que Dieu transforme notre être intérieur. li nga xamante ne moom la jàng ci gën a soxla mooy yàlla dañu soppi ñu gën a nekk ci biir ñi. Mais fais attention. waaye nag na nga xool bu baax. Il est important de se rappeler que Paul ne priait pas pour les personnes qui ne sont pas chrétiens. noonu nag mën nañ gis ne Paul nekkul woon ci ñaan ngir ñu wax ne nekk ñu chrétien. Quand nous regardons cette prière est faite pour les chrétiens. ñu xoolee ñaan ci ne dañ ko def ngir chrétien yi. Cette prière est pour l'Église. prière yi dañ ko def ngir jàng ci. Et qu'est-ce que Paul est en train de prier pour l'Église? lan la Paul ci ñaan ngir jàng ci. Paul priait pour les chrétiens connaissent les Christ. noonu Paul da doon ñaan ngir chrétien yi daal di xam suñu taa. Il priait pour que les Christ habitent dans le cœur de les chrétiens. da doon ñaan ngir Christ daa dëkk ci biir xolu chrétien yi. Il priait aussi que le Saint-Esprit fortifie l'homme intérieur qui est en nous. noonu nag da doon ñaan ngir xel mu sell bi mën a dooleel di nekk ci ñun. Mais peut-être que ça c'est un peu étrange, oui? ndax loolu nag dafa xaw a jaxasoo. Pour que Paul priait pour que les chrétiens connaissent le Christ. lan moo tax Paul di ñaan ngir chrétien yi xam Christ. Ils ne te connaissent déjà eux-mêmes. ndax xamul ko ba noppi. Pourquoi Paul priait pour que le Christ habite les chrétiens? lan moo tax Paul daan ñaan ngir chrétien yi yéen Christ daa dëkk ci ñoom. Le Christ n'habite pas déjà en nous. ndax Christ daa dëkkul ba noppi ci ñun. Enfin, c'est important ici de comprendre la différence entre la salut et la sanctification. lii nag dafa am solo lool nga xam ne mucc ak li nga xam ne moo di setal. Lorsque nous conversions, Dieu accomplit un nouvel œuvre et nous la œuvre de la salut. suñu tuubee nag yàlla day matal suñu liggéey te bu fees muy liggéey muy liggéey. Lorsque nous conversions, le Christ vient habiter en nous. suñu tuubee Christ daa ñëw dëkk ci ñun. Ça c'est vrai. loolu dëgg la. Lorsque nous conversions, nous connaissons véritablement Jésus. suñu tuubee dañuy xam ci dëgg-dëgg sax mooy Yeesu. Mais à partir de ce moment, un process commence dans notre vie. waaye tàmbalee ko ci waxtu yooyu am na lu bees di tàmbali ci suñu dund. Et ce process, il durera la vie entière, toute la vie. te loolu nga xamante ne tàmbali na nag day tàmbali te wuy ci dund bi yëpp. Ce process s'appelle sanctification. te loolu nga xam ne tàmbali na day wuy ci tudd sellal. Et dans ce process, nous apprenons à mieux connaître Jésus. ci loolu nag ñuy jàng di gën a xam Christa. Dans ce process, le Saint-Esprit nous fortifie d'une puissance toujours croissante. ci loolu nag borom bi def ni gën di doole boo xam ne day màgg. Dans ce process, le Christ habite de plus en plus en nous. jëmee boobu nag borom bi yéen day liggéeyaat. Je vais donner un exemple pour clarifier cette sujet. dinaa joxe ab exemple ngir mu gën a leer. Imagine, par exemple, que le Sénégal soit en guerre contre un pays. xoolal Sénégal su nekkoon tey di xare ak beneen dëkk. Imagine que tel pays qui est en train de faire la guerre contre le Sénégal, il est partisans la île de Gorée. loolu nag xoolal dëkk boobu ne daal di ñëw ci ñoom mooy fii de Gorée ñu daal di ko nangu. Tout le monde ici connaît la île de Gorée. sax moo xam lu de Gorée. Oui, déjà écouté. mais ngeen ko dégg. Oui. Imagine que tel pays est partisan la île de Gorée. loolu nag dëkk boobu daal di nangu fii de Gorée boobu ne. Imagine qu'il expulsera tous les Sénégalais et il s'installera sur l'île de Gorée. loolu nag mu dàq ñi nga xam ne ñooy doomu Sénégal yi dëkk Gorée yëpp daal di nangu dëkk yi daal di fa dëkk. Cet pays détruit les maisons de l'île de Gorée.
Nono, loolu nag yow daal di nangu dëkk di ne yàq li fa nekk daal di dëkk ci biir dëkk boobu di gore couper les arbres, ñu dagg garab yëpp détruire les routes. yàq yoon yi Oui, ils construisent leurs monuments. daal di tabax seeni monument Ils mettent les drapeaux de son pays partout. def ñi nga xamante ne ñooy mandargaalu seen dëkk ku ne Ils changent complètement la île de Boer. daal di soppi ci sa gore bi yëpp Jusqu'à jour où le gouvernement sénégalais décida de reprendre l'île. noonu nag bu benn kër boo xamante ne réewu Sénégal day daal di jug ngir nanguwaat dëkk boobu leen di gore Le gouvernement choisit de meilleurs soldats. loolu gouvernement bi daal di tànn soldat yi gën a am liggéey Ils embarquent sur un navire, ils naviguent jusqu'à l'île. noonu ñu daal di dugg ci ab gaal bu mag daal di dem ba ci dëkk boobu leen di gore Ils arrivent sur l'île et tous les soldats débarqueront sur la plage. loolu nag ñu yegg ci gore soldat yëpp daal di wàcc ci plage bi Maintenant, la île est envahie par les Sénégalais. loolu nag il boobu ne Sénégalais yi daal di ko nanguwaat Maintenant, je peux dire que le Sénégal se trouve à l'intérieur de l'île. noonu nag ñu mën a wax ne bés boobu ne tàmbali na Sénégal dugaat na ci biir gore La puissance de l'armée sénégalaise repose sur cette île maintenant. noonu nag doole yi armée Sénégal daal di na dugaat ci biir dëkk boobu Mais regardons cet moment. Cela signifie que le travail des soldats est terminé? ndax nag boobu day tekki ne liggéeyu soldat yi jeex na Non, c'est pas comme ça, oui. déedéet Le travail des soldats est fait, c'est commencer. loolu nag liggéeyu soldat yi day door a tàmbali Il faut chasser les rebelles, dañu war a dàq la tey bi il faut reconstruire les routes, dañu war a defaraat yoon yi il faut attaquer les drapeaux ennemis, dañu war a indi drapeau yeneen dëkk yi remplacés par les drapeaux sénégalais, ñu dal di defaat ay drapeau Sénégal et cela prend beaucoup de temps. loolu yëpp day jël ay waxtu yu bëri Regarde, dans notre corps, c'est la même chose. ci ñuy dund nag suñu yaram loolu la demee L'instant où Jésus nous sauve, et l'instant où il descend dans nos corps. waxtu yi nga xamante ne Yeesu Christ daf ci muccal waxtu yooyu ne lay wàcc ci suñuy xol Dans cet instant précis, le Christ est déjà en nous. ci waxtu boobu le nag de Yeesu Christ di dugg ci ñun Mais c'est à ce moment précis que commence la œuvre de Christ en nous. et ci waxtu yooyu ne la liggéeyu Christ di tàmbale ci suñuy dund Et Jésus doit de détruire beaucoup de choses dans nos corps. et Yeesu Christ dafa war a toog ci bëri ci suñuy xol Et Jésus doit aussi de construire beaucoup de choses nouvelles dans nos corps. bu dee loolu weesoo Yeesu Christ war na tabax lu bëri ci suñu xol Et ça, c'est la œuvre de la sanctification. loolu mooy liggéeyu sellal gi ne Et cette œuvre prendra tout nous. te liggéey boobu nag day jël wax ci mund yëpp Donc la première question, c'est pourquoi Paul priait? kon laajte bu fekk ji mooy lan moo tax Paul doon ñaan Quelle est sa demande? lan la doon ñaan Quelle est sa préoccupation? lan la mooy bëggatam Nous regardons que la préoccupation de l'apôtre Paul, c'est ñu gis ne nag bëggatu apôtre Paul mooy notre être intérieur, lu nekk ci ñun notre cœur, suñu xol notre pensée. suñu xalaat la Ceci nous amène à notre deuxième question. loolu bi ñu yóbbu ci ñaareelu laajte Qu'est-ce que Paul demande? lan la Paul di laajte Regarde notre Paul le verset 16. nañu xool ci aaya juróom benn Il demande que le Saint-Esprit nous fortifie. nee na day laajte xel mu sell mu doole ñu Verset 17, il demande que le Christ habite
dans notre cœur. aya fukk ak juróom ñaar mu ne day dajje ngir Christa bi dëkk ci suñu biir xol. Le verset 19, il est pour que nous soyons remplis de toute la plénitude de Dieu. te aya fukk ak juróom ñeent bi nee na day ñaan ngir ñu mën a fees ak seetaayu yàlla. Maintenant, revenons les intérêts. loolu nag ñu dal di dellu ci waat exemple du ko rek. Vas-y, maintenant que les soldats ont débarqué. nañu xool soldat yi dal di nañ ñëw. Imagine la tâche qui l'attend. lan moo leen di xaar ban liggéey. Imagine le nombre de batailles qui devront venir. ñaata xare lañ war a mën a gagner. Le nombre de barrières qui devront détruire. ñaata barrière lañ war a mën a yàq. Et les soldats sont faibles. Ils perdent la ligne, n'est-ce pas? su fekkee nag soldat yooyu amul doole dañuy ñàkk ci biir. Ils doivent être plus forts que tous les rebelles. dañu war a gën a am doole que yeneen rebelle yi. Imagine maintenant votre cœur. xoolal nag ci sa xol. Au moment de notre conversion, nous accueillons Jésus-Christ dans nos corps. waxtu bi nga xamante ne tuub nañu ñu am Yesu Christ ci suñu xol. Et c'est le moment où Jésus débat sur notre corps. waxtu woowu ne la Yesu Christ dugg ci suñu xol. Mais beaucoup de gens pensent qu'après cela, Jésus dit. ndax ñu bëri nag dañuy yaakaar ne loolu su nekkee ñu koy wax. Beaucoup de gens pensent que Jésus dit, tu dois de faire tout le travail maintenant. loolu nag ñu bëri dañuy yaakaar ne Yesu dafa ne bu loolu weesoo yow yaa war a matal lépp di def. Je suis là uniquement pour donner les instructions. dafa ñëw rek ngir matal ngir jox la li nga war a def. Beaucoup pensent que Dieu est uniquement responsable pour notre salut. ñu bëri dañuy yaakaar ne Yesu yàlla dafa ne moom kese moom moo war a toppatoo nit. Beaucoup pensent que Dieu se contente de venir dans notre cœur et de dire, je vais juste donner les ordres pour toi. ñu bëri dañuy yaakaar ne suñu borom day ñëw ci suñu xol rek ngir ne ñu mën leen jox ay digle rek. C'est ça, n'est pas comme ça. loolu nekkul am. Le Saint-Esprit mu sellu ni. le Saint-Esprit n'est pas simplement une présence intérieure qui nous donne des ordres. xel mu sell bu nekkul koo xam ne dafa nekk ñu rek ngir jox leen ay digle. Le Saint-Esprit est une présence intérieure qui nous donne la force de combattre. loolu xel mu sell ni dafa nekk ci ñun ngir mën ñu may doole ngir ñu mën a xeex. Jésus n'est pas simplement une présence extérieure qui nous donne des ordres. Yesu Christ nekkul rek ki nga xamante ne daf ci teew ngir di ñu jox ay digle. Jésus n'est pas seulement à nous côtés pour nous donner des ordres. Yesu Christ nekkul rek daf ci déglu ngir jox ñu ay digle. Il est de notre côté, il combat à nos côtés. dafa nekk ci suñu wet te di xeex suñu wet. Amen. Amen. À quel point nous devons être courageux pour eux. lii moo tax dañu war a am lu ñu doole. Imagine que vous débarquez sur l'île des forêts. xoolal rek yow nga fekk suñu digle. Les ennemis sont partout. day doon lu ñu gisee. Votre capitaine vous regarde et dit, capitaine daal di leen digle. la responsabilité, c'est de toi. li nga xamante ne mooy responsabilité yi. Allez et venez. dem leen da ngeen daal. De vous retenir. lan mooy doon seen liggéey. Du découragement, oui. nga bàyyi di ko. De la peur, ragal. peut-être que vous allez craindre. ngeen mën a am ngeen. Mais imagine que vous débarquez sur l'île et votre capitaine vous dit, waaye xalaatal nag nga yegg ci capitaine wax nañu. vous devez prendre la île entière. da ngeen a war a jël île bi yëpp. Mais vous n'irez pas seul. waaye ci loolu yéen rek. Les plus grands guerriers du monde seront à votre côté. ñi nga xamante ne ñoo ëpp doole àdduna bi dinañ nekk seen wet. Si jamais perdu une seule bataille, ñi nga xamante ne mos ñoo ñàkk benn xeex dinañ nekk seen wet. son nom est Jésus-Christ. Yesu Christ lay ñëw. Et ce n'est pas tout. loolu du lépp.
vous recevrez l'âme la plus puissante qui soit. di ngeen jëf di ngeen te dem jumtuwaay ngeen jëfandikoo ko ëpp doole nga naan Elle est capable de tout détruire et de tout construire. gànnaay gi la xamante ne mën na yàq lépp te mën na defar lépp Elle s'appelle la puissance du Saint-Esprit de Dieu. loolu nekk doole xel mu sell mi Donc tu vas combattre ton ennemi, di nga dem xeex say noonu mais Jésus est votre côté. waaye Yeesu mu ngi sa wet L'âme plus puissante de tout le monde est dedans vous. te doole bu te gànnaay bu ëpp doole ci gànnaay yëpp mu ngi sa wet Alors, comment vous sentez? loolu nooy ban yëg nekk am Peut-être maintenant, il y a courage. loolu nag mën nga am léegi li nga am li lay dooleel Regarde mon frère, regarde mon frère. xoolal sama mbokk bu góor ak bu jigéen Souvent, nous sommes décourageants. yenn saa yi dañuy bàyyi Souvent, nous sommes terrifiés pour notre sanctification. yenn saa yi dañuy xalaat Parce que nous croyons que nous devons de marcher seuls. mais yenn saa yi dañuy xalaat ñu dox Nous croyons devoir de vaincre tous nos péchés seuls. yenn saa yi yaakaar ni ñu war a dam ni bàkkaar yi Nous croyons de vaincre tous les ténèbres qui sont en nous seuls. yenn saa yi dañuy xalaat ni jàkkaar yi ñu dund ni kese ñoo ko war a tëdd Ça, c'est pas la vérité. waaye du loolu Ça, c'est loolu su fekkee noonu la wóorul la vérité, c'est que Jésus est avec nous. dëgg gi mooy Yeesu daa am ngeen La vérité, c'est que le Saint-Esprit de Dieu nous fortifie. dëgg gi mooy xel mu sell mi yàlla def lool Et c'est pourquoi nous devons demander l'aide de Dieu. loolu tax dañu war di laajte lan mooy laatu yàlla C'est ça que l'apôtre Paul fait dans cette affaire. lii la apôtre Paul def biir saraaxal bi Il demande à Dieu, day laajte yàlla le même Dieu qui nous sauvé. yàlla li la xamante ne moom ñu ne Cet Dieu nous a aidé avec notre péché, yàlla loolu loolu jàppale araay bi la avec notre ennemi. ci tànk yi lool C'est pourquoi nous devons faire comme l'apôtre Paul. loolu tax ci war a def ñu apôtre Paul Regarde notre foi, c'est ouvert à terre, il demande d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. loolu tax ñu ñaan ngir ñu mën a am doole boo xamante ne doole bu nekk ñu lay doon jóge ci xamante Le verset 17, il dit, il demande d'esprit à vie dans vos corps, dans notre corps. ay tuto juróom ñaar mu ne day ñaan bépp ci saa dëkk Le verset 19, il dit ici, il prie pour que nous soyons remplis jusqu'à toute de la plénitude de Dieu. ci ay tuto juróom ñett day ñaan di ñu mën a seet détail yàlla Donc, vaincre nos péchés. C'est pour ça que nous, c'est pas pour faire un seul. ngir ñu daan suñu bàkkaar def li ñu war te ñu xam ne lekk yi kese ñoo ko war a Mais nous ne sommes pas seuls. lekk yi ñu bay La vie est forte. La vie est forte. suñu li ñu jàppale ñu suñu Nous devons faire la même chose que l'apôtre Paul. dañu war a def ñi apôtre Paul Demander de l'aider. ñu laajte yàlla mu jàppale Amen.